salaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di siyaar ku nekk sa tur ak sa sant bon en fait ak sorti son excellence bi mu def dem premier ministre Ousmane Sonko man dama je pense que gars yi nekk waa boor bee ba léegi dañoo comprendre gul quoi barke Seydina Mohamed man si je vois des vauriens comme ay Bougane Gueye Dany ay Massaly je sais pas moi des gens yoo xam ne qui ne servent absolument rien à la population vous êtes là pour votre propre intérêt nekkewoo leen fi dara lu dul tëddee xale yu jigéen ñi kat xale yu jigéen ñi doxaan duul dajale kese ngeen fi nekkee yéen lan ngeen mën a wax sénégalais ba sénégalais yi déglu ti leen ngir yàlla war a suuli du ngeen suturaal seen bopp yéen lu ngeen di pëti pëti ah yéen amoo leen benn exemple bu ngeen mën a jox à la jeunesse sénégalaise amul benn ah vous êtes là ku nekk di yow yaa mën a duul nga ni nenu baxal